te coowal Barthélémy Dias amaana jeexagul ndax ndawi taxawu Sénégal ñoom it génn nañu amal conférence de presse jàpp ni ba léegi en tout cas Barthélémy Dias moom moo nekk maire bu Dakar ndax ñoom tardé wuñu dëgg-dëgg ci moment bi nga xam moom lañ ko daal di defee est-ce que aussi am nañu benn chance à ce que seen xeex bi ñu mën ci daal di am ñu leen ci jàppale. waaw moom Khalifa bien sûr ndaw yi dañoo yeex ndaw yi ànd ak Barthélémy Dias dañuy yeex et toujours mooy li may faral di wax rek gis nga fi am réew booy demander pour jiite réew moomu booy demander pour ñu am fu ñu la teg ci réew moomu fokk nga commencé yow ci sa bopp ci respecter suñu ay constitution respecter itam institution bi respecter itam suñu ay loi parce que Sénégal c'est un état de droit Barthélémy Dias moo jëkk taxaw publiquement nangu ni condamné nañu ko am na condamnation définitive et mu nangu ñu def ko ci liste yi ci élection yi donc moom daf doon jouer wàllu politique gars yi fekk si ko ci jëwam ci wàllu politique il a joué il a perdu loolu mooy li nga xam ne arrivé na ko tey ba tax nekkatul député à l'Assemblée nationale mais en tant que maire bu Dakar itam falu maire bu Dakar ci turu coalition Yewwi Askan Wi après li xew-xew benn sénégalais bu tudd Bayna Gueye moo ni bind préfet bu Dakar yoon nee na bu collectivité locale bu fekkee am na maire boo xam ne dafa dund condamnation définitive dootul mën a nekk conseil municipal te bu fekkee nekkoo conseil municipal mënoo nekk maire dégg naa benn chroniqueur muy wax naan dañu juum ci constitution bu Sénégal parce que code électoral bi bu fekkee da nga nekk ci liste yi yow mi nekk tête de liste da ngay doon maire directement maanaam amul liste bi gagné ba noppi ñu demaat ci ay élection conseil municipal pour ut ku ñuy fal ak ku ñu dul fal muy am ay xëccoo mais yow mi nekk tête de liste yaay jàll doon maire directement effectivement loolu kenn werante wu ko mais taxul mu génne maire bi ci limu conseil municipal même bu fekkee dafay falu doon maire directement mais teewul mu nekk conseil municipal alors code bi dafa wax ni bu fekkee am nga condamnation définitive nekkatoo conseil municipal te boo nekkul conseil municipal mënoo nekk maire kon xëy na yeex nañu beneen bi ci des mooy yàgg naa wax lu mel noonu ni leen Barthélémy Dias dafa am ci wàllu politique lu ko tënk te bàyyiwu ci xel mooy parti il n'est pas national il est local pratiquement puissance su taxawu Sénégal Dakar la yam force am Dakar la yam c'est vrai que Dakar moo dajale ñi ëpp ci wàllu population bi certes mais bu fekkee da nga bëgg a politique bu véhiculer benn message fokk ñu am ñu lay xeexle ci ay gox yu bokkul fokk am ñu lay xeexle ci ay activités yu bokkul fokk nga am ñu lay jàppale te boo gisee ndaw yi nga xam ne génn nañu pour défendre Barthélémy Dias xeexal Barthélémy Dias dafa am loo xam ni moo jiitu ci seen combat muy li leen échappé muy nan lañu mënoon a fexe ba Barthélémy Dias kenn du ko condamné parce que dañu ko tooñ te amuñu firnde ci ni moom moo rey ki dee mu dëppoo ci xalaat ak Abdou Karim Gueye ni bakkan bu rotee foog condamnation am mais condamnation bi warut a doon Barthélémy Dias mi ñu jàpp ne ngànnaay la mu yor reyul Ndiaga Diouf benn mais bu ci contrainte par corps amee day tax nervi am lu ko protéger parce que même ëllëg bu jëflante ak kenn ba ñu dugal kooku kaso bu bañ a tëdd day fay contrainte par corps te loolu dafay gën a encourager ndaw ñi ñuy def ay sale boulot muy affaire nervi yi nga xam ni ci nguuru Macky Sall moo tax gis nga libéraux yi dañu graaw gis nga ci nguuru Abdoulaye Wade ak nguuru Macky Sall ci ngeen remarqué ay xeetu nervi ay agresseur ay faucon ay marron de feu ñu jàpp Talla Sylla agressé ko dóor ko ay marque ñu ni déete waaye li ci xew lépp xam ngeen ni état la tudd
mais xam nañu ce qui se passe kon tey ndaw yi nga xam ne dañu ànd ak Barthélémy Diaz bu fekkente ni bii noppi nañ pour sóobu ci xeex nañu tàggu seen kilifa ba noppi parce que li wértu woo mooy Khalifa Barthélémy moo la gën a xam ni moom il n'est plus le maire de Dakar moom Barthélémy Diaz moo la gën a xam ni amul benn moyen amul benn jumtukaay amul benn puissance pour mën a baare li nga xam ne mooy dogalu justice mënuñoo fexe ba Barth continuer di doon maire bu Dakar man kay leneen lay tiit parce que bu leen fàtte ni am na ay activités yu bëri ci wàllu finance yoo xam ne Barth def na ko ci construction ay chantier construction ay douche et cetera te yooyu noonu autorités yi entamé nañu ci ay audit entamé nañu ci ay audit yoo xam ne ci pandaw ja Barth gis naa ko mu def explication nee na xëy na xamuñu construction moo tax douche jaaxal leen mais dama foog ni xëy na ku xamul construction publique itam xam nga construction privée xanaa mos nga tabax sa kër benn douche xanaa mos nga tabax sa kër benn salle de bain xanaa di nga utiliser salle de bain xanaa di nga am kenn kuy jaay sax quincaillerie man laa wax parce que ci biir doucham yu cher yooyu nga xam ni génn na ci montage bi génn na ci chaise anglaise bi xëy na wala turquoise bi génn na ci équipement ak outil yi nga xam ni mooy composé defar salle de bain bi waaye teewu ko cher donc loolu am nañ audit yiñ ci mëne bu ñu eggee ci pandaw ji daañu xam ba xam kiling na wala kilingul donc am na beneen yan bu nar a gën a tiis boo xam ne Khalifa mu ngi xaar Barthélémy Diaz kon jàpp naa ne ñi koy jàppale ci wàllu politique non seulement yeex nañu mais dafa am yeneen dossier yu leen dabaatal xam nga wax naa ko fan yële passé mën na leen Macky Sall est très dangereux Macky Sall laataa muy dem dafa sacrifier ay doomu jàmbur daf leen néewal doole daf leen fexeel daf leen tàmbal daf leen tappase ba noppi jël intention bi mu jël muy di leen fi ñukk ak Sénégal bàyyi Sénégal ci loxoy ay ndaw yu jàmbaar ay ndaw yu mandu ay ndaw yu am détermination ay ndaw yu bëgg a dundal Sénégal bëgg a dundal koom-koomu Sénégal ay ndaw yoo xam ne duñu fowee Sénégal alors bu fekkee da nga jàpp ne dëkk bi fowukaay la ñi ngay dajeel mooy kilifa yi Macky Sall bàyyi dëkk bi moo tax ñu bëri dañu tombé ci piège u Macky Sall avant muy dem il est très dangereux waa jooju loolu mooy li tax ma ni ndaw yi ànd ak Barth yeex nañoo jóg non seulement yeex nañoo jóg mais mën nañoo am yeneeni dossier yu leen song yu nar a gën a dis ci seen kaw leader Mame Khalifa